jërëjëf sëriñ bi xanaa kon ñu fas yéene jublu ci question yi ñuy tàmbali di la laaj kan mooy sëñ Fallou Fall. waaw Serigne Fallou Fall doomu maam Cheikh Ibrahima Fall la di taawam gane jamono Ndar ci commune bi vers 1890 91 ci Saint-Louis di doomu wéjuru jigéen ñuy wax soxna Fatou Fall Wade nekkoon awa maam Cheikh Ibrahima Fall ak wéjuru bu góor Cheikh Ibrahima Fall foofu la ganee jamono ci Saint-Louis foofu it fa la jàngee fa la duggee école fa la jàngee alxuraan nekk ak waajuram moom Cheikh Ibrahima Fall bi mu amee tolloog fukki at ak ñaar jàpp naa ne ci la ko maam Cheikh Ibrahima Fall jël njëkk koo jël yónni ko Gabon mu fekk Serigne Touba Gabon Mayomba boole ko ak ku ñëw Abdoulaye Ndour nag ab matlab la woon daan liggéey ci gaal yi ak bato yi doonoon koo xam ne daf daan dem ci gaal yi di dem ay Gabon yu mel noonu Abdoulaye Ndour moom nag bi nga xamee ne Serigne Fallou Fall maam Cheikh Ibrahima Fall mi juróom mi ngi koy yóbbu Gabon yebal Serigne Touba wax nañu Abdoulaye Ndour ko booleel jël benn ticket tak ko ci baatam bi adresse fi mu jëm ci Serigne Touba ndax li tax loolu mooy boobu lii tax nga mën a voyage génn territoire Sénégal faaw nga bokk ci dëkk ci juddoo ci les 4 communes Gorée wala Rufisque wala Dakar wala Saint-Louis te sëñ Fallou Fall moom boobu ñu gën a jamono Saint-Louis amoon na carte d'identité français pour mën a jéggi territoire bi loolu nag moo taxoon maam Cheikh yebal ko Gabon fekk Serigne Touba Mayomba loolu mooy tukki bu njëkk yóbbu ay idaay foofu nekk fa sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm ko yeewe ko yónniwaat ko mu ñëwaat ci waajuram maam Cheikh Ibrahima Fall ci gëstu yi am na ay gëstu yoo xam ne jot naa koo def jëlee ko ci alaaj ma dikki waat nekkoon professeur Saint-Louis wax nañ ne sax wax na ma ne ñu bëri dañu yaakaar ne Serigne Fall benn yoon la dem Gabon waaye dem na ay yoon Gabon fekk Serigne Touba Gabon ndax bi nga xamee ne Serigne bi toog nañ juróomi at yoo xam ne amuñ benn nouvelle am dégguñ ci moom dara ba yàlla dogal maam Cheikh def ay gëstu yu tubaab bi ba am adresse am contact am ki nga xam ne moom moo doon courrier bi doon facilitaire bi nga xam ne moo egg Serigne Touba moo doon diggante maam Cheikh ak Serigne Touba moo doon Serigne Fallou Fall loolu étape bu njëkk à l'âge de 12 ans la ko def maanaam nga xam ne diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall moom la xamul beneen diggante ci la nekk ba ni yàlla dogalee Serigne bi am na sax war nañu ma gaal goo xam ne sax ci njaareem soxna Adja Wogé moo waral gaal gi leen Serigne Fallou bi yoonu Gabon woo xam ne dafaa nekk di bu yàgg Serigne Touba téye ko fa bi ko Serigne bi yebal da ko tax gaal gi dem soo demee ne sa bàyyi léegi mu ñibbisi gaal gi ba jàlla bi Serigne Touba moo ca nekkoon kaas bi sëñ bi daan naan ak ay daali karba ñi muy waxee yow sax soo demee njaareem ñuy wax sëñ am nañu roqee bu doon soxna roqee Fall bu maam Cheikh Ibrahima Fall gaal googu mu ci xam dara ci ay loxoom la mu jot te sëñ am nañu mooy élément waaye nit ñi Fall kon Serigne Fallou loolu mooy étape bu njëkk Serigne bi ñibbisee nag ba yàlla dogal Serigne bi nekk Ceyeen Jolof maam Cheikh Ibrahima Fall da koo jël ak lenn si njabootam bokk na ci Serigne Abdoulaye Fall Ndar nga xam ne moom ñoo bokk lépp bokk na ci Cheikh Modou Sow Fall ak Serigne Assane ak Serigne Ali Fall Mbawar ak yeneen ak doomu Serigne Saliou Fall doomu Serigne Saliou Fall dañuy si doon tuuti waaye ñu bokk comme Serigne Modou Maam waaw ñu bokk nekk foofu ci yéen Jolof waaye daara ja fa nekkoon Serigne Fallou Fall moo jiite woon daara ja ndax ñoom lépp lu Serigne Touba soxla woon rek ñoom ñoo ko waroon defal ko ndax tubaab bi nga xam ne indi nañ Serigne bi ci yéen Jolof résidence surveillée mu jógee Mauritanie
boobu dañoo wax ne nangami personne ñooy nekk sëriñ bi Jolof ci yéen Jolof tey sëriñ bi du am lu dépassé nangami visite ci kii bi ci suuf wala ci weer bi nga xam ne ñu doon jóge ci yeneen canton yi di ñëw Jolof bala ngaa ñëw da ngay am visa d'entrée boo xam ne ci canton ba nga jógee da ngay am benn kayit bu lay defal ne pour am nga visa pour maa def seet Serigne Touba waaye visa bi day diire naan la ñett fan lañ la may wala ñeenti fan la may wala une semaine lañ la may te it nangam nga sañu yóbbu nangam loolu bu ëppee bu dajee ak ñi nga xam ne ñooy saytu loolu dañ kenn mu ci yow ñu xamal sëriñ bi xamal ne ñi nekk sëriñ bi ñu xam la ñu doon xam nañ leen identifié ay doomi kilifa la ñu doon ñu xam leen loolu moo tax maam Cheikh Fall jël njabootam ñëpp ñu yóbbu leen ci yéen Jolof ñu nekk fa yor daara ja nekk sëriñ bi lépp lu sëriñ bi santaane di ko sant ab taali bi sant leen ko ñu nekk sëriñ Tuubaa ci yéen Jolof ba yàlla dogal nag sëriñ bi ñëw njaari 1912 yooyu ñëw njaari mi dafa ànd ak ñoom ànd ak njaboot maam Cheikh Fall boobu nekk naa ñoom njaari ab diir 12 ba 13 ba 14 1914 nag ci la sëriñ Fallu moom laataa 1914 nag sëriñ bi woo na leen moom sëriñ Fallu Fall sëriñ Laay Fall doon yëpp yeewi leen sëriñ Mortalla Fall moom des ak moom waaye nag ci loolu ci la 1914 bi mu ñëwee nag muy première guerre mondiale ci la sëriñ Fallu Fall engagé ci guerre bi ci ndigalu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga xam ne guerre bi mu commencé 1914 mu ànd ak ku ñuy wax sëñ Modou Gueye Awa Fall am na benn photo boo xam ne sax ñu sol tenue militaire am noonu taxaw xëy na du ñàkk di ko sëñ Fall dina leen ko kii wax technicien bi dina leen ko mu taxaw féete ndijoor sëñ Modou Gueye Awa Fall mu taxaw féete càmmoñ sëñ Modou Gueye Awa Fall féete ndijoor sëñ Fall Fall photo boobu ci bu nekkee ci guerre bi la photo boobu nga xam ne 14 ci la solo waaye ñu wax ne boobu bi ñuy solo 1914 boobu Serigne Touba moom mi ngi njaareem ndax Serigne Touba 1912 la ñëw njaareem waaye boobu Maam Serigne Fall mi ngi Thiès ndax Maam Serigne ñëw njaareem 1916 suñu tur ñu wax ne Serigne Fall ñoom bi ñu solo Thiès lañ leen regroupé woon ci camp bi foofu waaw boobu la am na sax ay yeneen yu ñu ci nettali yoo xam ne ñoom dañoo nekk foofu di sikkar di jàng xasaayit ak yu mel noonu ci camp bi ba commandement bi kii la ñu foofu bi nga xam ne gars yi yëngatu ñoo yooyu comme seen yëngu yooyu ci la xam ne dañoo gis naa ñi sëñ Fall mooy climat dalloo mooy climat na sant yu def mooy climat tere yu bàyyi moom foofu la nga raat nommé ci saasi rek mu jiite ñu àndaloon waaw yàlla dogal nag mu dem ci guerre bi première guerre mondiale 1914 la commencé ba 1918 ci la guerre bi jeex le 11 1918 ci la guerre bi jeex waaye avant guerre bi jeex na sëñ Fall dafa amoon conseil ñëw Sénégal seet si Maam Serigne Fall ak seet Serigne Touba waaw lan doon dox nag moom taxul ma xam ko waaye xam naa daal ñëwoon am na ñu doon dox am na ñu waxoon ne dana ko soit renfort am na ñu wax ne leneen la ko yëkkati woon waaye ala kulli haal mu ñëwoon na conseil ñu bi fi nekkee nag wax nañu sax bi aussi Maam Serigne Fall wala Mouhamadou Fall dangaa ñëw mu ne ko waaw Mouhamadou Fall dangaa ñëw Mouhamadou Fall genn ñibbisi nga amoon te ñibbisi nga ko Mouhamadou Fall day war a ñëw genn ñibbisi nga amoon wax nañu nag bi nga xam ne sax mi ngi dellu booba maam Cheikh wax Cheikh Mourou Moustapha Fall booba moo ginnaaw sëñ Fall booba moo mag si njabootu maam Cheikh Fall képp mu ne ko Mouhamadou Fall àndal ak mbooloo mi nga gunge sëñ astafurlah xapoon mu ne Mouhamadou Moustapha àndal ak mbooloo mi ak njaboot gi nga gunge Mouhamadou Fall maam Cheikh di ko ñaanal leen di ko gunge mu dox di dox ba séeratu ko mun Mouhamadou Fall mais day ku gore la ndax wóor na ko ne mi ngi dem waaye dellu si waaw kon loolu kooku muy sëñ Fall Fall yàlla dogal mu génn jamono 1918 loolu nag ñu amoon ci kaw loolu nag ñu amoon ndigal ci Serigne Cheikh Jëmm Fall ak Maam Serigne Fall li nga xam ne loolu li ma ko Cheikh Amadou Fall dénk woon liggéeyu Serigne Fall Fall boobu may gëstu ci mbirum lu mat ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne
Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall da koo jël dossier bi teg ko sama loxo dama ko toppaloo nga xam ne 2000 dem naa fi sëriñ bi yabal naa fi ma dem France dañ def ay gëstu demoon naa fi ñuy wax Domo ñuy wax Saint-Pierre Domo ci France demoon naa fi ñuy wax Verdun Saint-Pierre de Verdun nga xam ne ay sites la yoo xam ne ay sites yi soldats yi kii anciens combattants yi la première guerre mondiale bi nga xamee yàlla dogal na it ñu def gëstu yooyu yëpp fekk sëriñ bi bindoon jamono lettre président bi booba sëriñ bi yabaloon moom bi ko président tontoo wàllu ministre des forces armées bu booloon ak ku ñuy wax ministre bi boole ku ñuy wax colonel Bamba Ndiaye yaakaar naa sax maa ngi dégg ba kii génn jàng yàlla suñu borom yoon doon mbokkum sëriñ bi kon yàlla doon mu dem mu nekk mbokk sëriñ bi ndax Jolof waa Jolof la am ay gëstu yu ñu ci defoon ak ay laaj ak ay tolluwaay mbir moom waaye teew dañu continuer gëstu yi ba 2000 ci année 2000 yi bi ñu waxee ne am na ku bu ñuy wax ci benn organe de média wax ne gis nañ sëñ Fallou Fall Grèce bu ñuy wax Salonique loolu it maamoon ak gaaw ndax mbir fekkee da nga koo gis bala ngaa jox information bi dañ cee war a gëstu ba am ci lu leer loo xam ne da lay wóor na lii ngay tudd moom lii la yàlla dogale fekk boobu sëriñ bi yónni na Italie ma jox ko ak moom téléphone mu ne ma am na lu may dégg Grèce te mbirum Maam Fall maa bëgg nga dem seeti ko ba am ci lu leer ma dem Rome ci consul bi dafa am visa boobu maa ngi doon passeport service di ko fa dem côté Lecce noonu dama benn taal bi mbàkk la yóbbu mu Mestre bu fi jëlee bato bi ma jël bato dem Salonique ma demee Salonique te Salonique mu demee def naa ko yaakaar naa une semaine ku ñuy wax Ndiogu Mbaye xaw ma ak Baye Fall Baye Diop ñu fekk ak ñeneen ñu def ay gëstu ku ñuy wax Doudou Gueye sax yaakaar naa ba léegi ma nga fa woon ba kon Hizbut Tarqiyyah ñu def ci nag ay gëstu mu bind conseil honorable bi mu def ci conseil honorable bi nekk foofu ci Salonique wax ko leen ngir ñu dindi croix yi fi nekk yooyu ñu ne ko ñii di patrimoine mondial la sax ñu jëlaat dara da ngay bind conseil da ngay bind ministère France bi yore wàllu ancien combattant mu bind leen ñu ne ko léegi dañoo bëgg soldat Fall bi nekk foofu ci nu mu gën a gaawee état civil am nga jox ñu ko yàlla dogal lépp maa nga fa toog dama boon ci boppam damaa daal jógee Salonique dem nekk Athènes ku ñuy wax Maodo Niang ak Abdou Khadir Maodo Niang moom ak ñoom laa nekkaloon boobu ñu ko jël fa hôtel ma nekk foofu ñu jël lettre bi yónnee ko ci site Hizbut Tarqiyyah seen adresse email ndaw yi daal dem ñu jox ko ak ñooñu ñu dind ko suñu aatu jël ko bind ko jox ko yónnee ko suñu Modou Ablaye jëlaat lettre boobu yónnee ko jox ko ku ñuy wax Youssou Dieng ku ñuy wax sëñ Mandiaye Dieng ak Mame Cheikh Dieng bu mag ñu leen kët fekk ñoom sax ñoo di ko nuyu wala yéen sama ndaw ci lii daal leen yónni Ndar bu ñu demee Ndar bi ñu xoolee def gëstu yéen ki nekk sama ndaw ci mbir moomu yabal leen Ndar bi ñu demee tawfeex gi maanaam lu ko suñu borom def tawfeex gi am dañu ñëw fekk ñuy génn waa registre yi di xool bi ñu génnee lettre bi joxe ko ak numéro bi nga xam ne mooy numéro matricule bi nekk ci lettre bi nekk ci tombu Fally Fall mu nekk Salonique Fally Fall numéro matricule mi ngi nekk 59 98 ñu xool ko joxe ko bi ñu xoolee matricule bi ñu ko joxee ñu gis na ñu tudd way juróom bu góor mu tudd Ahmadou Fall way juróom bu jigéen tudd Awa Guèye kon nga xam ne loolu day dàqute du Sëñ Fallou Fall mu Maam Serigne Fall ndax bu dee ci wàllu matricule yi bokkul ci wàllu tur yi bokkul ndax Sëñ Fallou Fall matricule mi ngi nekk 2222 mooy juróom bu góor tudd Maam Serigne Fall mooy juróom bu jigéen tudd Soxna ko Palwade kon loolu day dàqu loolu daal di am lu leer nañ ne ka nekk Salonique du kooku du Sëñ Fallou Fall moom Maam Serigne Fall mi ngi seet ba léegi na ñuy continuer def ay recherche ak def ay gëstu waaye taxagul rek ñu mën a gisagul mu nekk
loolu daal moom mooy fi nga xam ne mooy jaar-jaar Serigne Fallou Fall waaw. waaw jërëjëf sëñ bi waaw kon ñi ngi dégg ne tamit daa am bés booy waajal pour Serigne Fallou Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall muy tombeek centenaire am nga bëggoon ko def ci atum 2018 bi ci tàmbali bi yaa ngi wax ni am nga ci ndigalub Serigne Cheikh Jëmmu Fall mi fi toogal maam Cheikh Ibra Fall nan nga fas yéene taxawal bés boobu noonu. waaw loolu xam nga 1918 mooy ci la première guerre mondiale ba 2018 loolu day nekk 100 ans léegi centenaire bi lu mag ñaari at a ngi diggante daaw heure nii si Modou Lay Fall sax waxtaanoon nañ ci booy xool sax am na ay émission yu ñu defoon daaw bi ñu waajal màggal Laminas gi sëñ Malick Sarr ak sëñ Mamour Ndaw moom ak sëñ Alim Barandine def ci ay waxtaan ci biir émission boobu ñu doon def ci Laminas sëñ Malick Sarr moom jógoon kaw la xam la ne ñi ngi waajal centenaire bi muy téeméer at yi Serigne Fallou Fall génne jamono ba léegi nga xam ne déwén incha allah 2018 bii ñëw nga xam ne daanaka 2 semaines moo ci des ci la am téeméeraat ñu fas ko yéene nag ànd ak Sénégal yëpp ànd ak africain yëpp ànd ak rawatina France nga xam ne moom Mor bakkanam dafa dem ngir xeexal réew ak xeexal France mu doon doom maam Serigne Fall doon nit ku ñuul ki nga xam ne mën nañ ko wane fépp ci àdduna bi nga xam ne ñu jàpp date bi ci 11 novembre 2018 ci lañ fas yéene démarré événement boobu parce que na diire 21 jours incha allah wala 22 jours wala événement bi na diire 22 jours ndax fi mu gënee jamono ci Saint-Louis foofu lañ koy ubbee le 11 novembre incha allah 2018 année bi jëm nii incha allah programme bi centenaire bi ñu koy commencé Saint-Louis foofu ci Ndar ci commune bi parce que yéen ànd ak commune de Saint-Louis parce que yéen ànd ak mbokk taalibe yi nekk foofu yëpp parce que yéen ànd ak kuréel Jaar Rakka ak mboolem daayira yi nekk foofu yëpp ak mboolem muy Baay Faal yi ci Ndar ñu jógee Ndar am na état bu Thiès ndax Thiès foofu ñu leen defee regroupement ak formation bi ñu jógee Thiès Dakar mooy fi nga defee départ loolu it da bokk ci programme bi dinañ ko def aussi defee bu Njaaréem fi nga xam ne bi ñu jotee xibaar bi ne sëñ bi wàcc liggéey sëñ Fallou Fall foofu la fekk kuy juróom maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Touba nga ko def nag soo ko des yeneen état bi muy bu bitim réew mi kooku France loolu taxawaayu mbokk taalibe yi nekk France yëpp ak daayira yi ak njaboot ki nekkal ko sëriñ bi foofu ñëpp dinañ ko ànd ak ñoom loolu daal mooy état bu programme centenaire sëriñ Fallou Fall nga xam ne bu génnee jamono 1918 ba 2018 mu war a nekk téeméeri at yi nag parce que yi na waajal ndax doomu réew mi la liggéeyal àdduna bi liggéeyal Afrique liggéeyal it France liggéey bi ëpp solo ci liggéey yëpp mooy liggéey bi mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mu gërëm loolu daal mooy li nga xam ne mooy programme incha allah kon ñi ngi jàpp bés bi 11 novembre 2018 incha allah ñu doon laajte lu tax 11 novembre lu tax ñu jàpp bés bi 11 novembre ndax dafa am lu mu tombeelam dé 14 ba 1918 100 ans la waaye pour ñu mën a jël benn date boo xam ne day nekk date bu officiel date boo xam ne day xam ne ñi 100 ans la ñuy màggal moo tax ñu jël le 11 novembre 11 novembre nag dafa am lu marqué si ñun ci njabootu Maam Cheikh Ibra Fall c'est comme Serigne Fall moo doon taw Maam Cheikh Ibra Fall
Mame Cheikh Ibra Fall gouvernement France bi ngay décoré ñu décoré ko le 11 novembre 1918 moo tax ñu jëlaale bi ñu ko takkal defal décoration nationale de ordre national de mérite bi ko gouvernement France defaloon boobu président France bi boppam fi nekkoon boobu jamono moom mooy ki ko décoré woon donc ordre national de mérite def ci étoile noire tudd noonu Cheikh Ibra Fall Mame Cheikh Ibra loolu nag moo tax Serigne Fallou nekkoon taawam yàlla dogal it mu décoration bi tombé ci 2018 bi ci année bi Serigne Fallou wàcc liggéey moo tax ñu jël date boobu comme ci ñuy fàttaliku Serigne Fallou Fall di ko ci ñaanal. dañuy faral tamit di dégg ñu naan soxna Rokhaya Fall moom ak moom mooy taawu Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu doon laaj ndax moom ak sëñ Fallou Fall kan moo ci féetee mag. waaw soxna Rokhaya moom wax nañ ne li ma nungoo ci mag ñi dina bi sëñ Modou Ablaye wax ne sëñ Fallou moom moo leen féete mag sëñ Fallou Fall waaye wax nañ moo topp Serigne Fallou waaye ku ñuy wax soxna Fatou Fall Cheikh moom wax nañ moom magoon soxna Rokhaya wax nañu soxna Rokhaya soxna Fatou Fall Cheikh la topp jigéen ñi soxna yi soxna Rokhaya Fall ak sëñ Ablaye Fall ak sëñ Fallou Fall ñoo bokk lépp sëriñ bi sax sëñ Modou Ablaye sax nee na woon sax am na ñeneen ñu dox seen diggante ñoo xam ne dox ci diggante soxna Rokhaya ak sëñ Fallou yoo xam ne toppal nañ sëñ Fallou soxna Rokhaya soog ca toog kon loolu moom leer na li ci dolli rek mooy ñu faral daan dégg ñuy wax naan Mame Cheikh Ibra Fall dafa ndewee Ndar dafa dekkal ku fa dekkal ñu jox ko soxna loolu nag ma leen di leeral ne loolu dekkal na ko nit na am wala boog koo xam ne xam nañ ne dekkal na ko ci taarix waaye jël ko soxna ndax kooku mooy tudd Pat Déthié Diop Pat Déthié Diop moomee maam la ci woy jur la ci wax sëriñ bu ñing di maam ci ko soxna Seynabou Fall ci Touba maam Pot Fall Wade nga xam ne moo doon soxna Mame Cheikh Ibrahima Fall wala mu nekkoon aawoon sax ci Ndar moom li ko boole ak Mame Cheikh Ibra woy juróomu jigéen day woy juróomu jigéen day doomu ndiyaay ji Mame Cheikh Ibra moom soxna Fall Wade mu ñuy wax soxna Astou Ndiaye ko jur soxna Astou Ndiaye njare mooy ma ne ndijaayu Mame Cheikh Ibra Fall moo ko jur kon Mame Cheikh Ibra ak mbokk moo ko boole moom Fall Wade mu jël ko mu nekk soxnaam waaye day am yoo xam ne dañ koy wax day dem ba nekk loo xam ne sax maanaam duutu day mel ni day nekk dëgg koo xam ne sax dootu neex a toxal fekk ne wax ja na muy demee du demee dëgg na mu demee dëgg duñ ko indee noonu waaw moo taxoon loolu moo ko ci doon li ko ci leeral ndax sëñ Modou Ablaye loolu la ko ñoroon lool ba am na sax kon defoon ay bande yu mel loolu waaye dafa demoon annonce ci rajo Sénégal waxoon Clédor Diagne ne ko képp koo xam ne dégg nga wax jooju na nga ko arrêté wax ji su ko nangu ko bàyyi nga dem ci yoon kon loolu it ma ko fi doon dolli ci waxtaan wi waaw loolu la xamal ne loolu ñuy wax Mame Cheikh dafa dekkal nit ci Ndar jël ko soxna muy sëñ soxna Fall Wade loolu amul soxna Fall Wade moom naam soxnaam la woon waaye ci loolu ñuy wax amu ci waaw li des mooy sëñ Fallou Fall moom nga xam ne moom la ñuy fàttaliku soxna Fall Wade moom moo doon woy juróom bu jigéen ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak woy juróom soxna Rokhaya Fall sëñ Fallou nag xam nga leeral naa ci biir waxtaan wi matriculum ba léegi ñu ko ne présenté 2222 mooy numéro matricule sëñ Fallou Fall am na ku ko jaawaloon ci Grèce kooku ki nga jaawaloon ci Grèce kooku matricule mi ngi nekk 59 98 kooku moo tudd Fallou Fall kon loolu leer na ne bokkuñ matricule yi bokkuñ turi waajur yi bokkuñ loolu laal kon ñu ngi continuer recherche yi ci mboolem site yi nga xam ne jàpp nañ ne affiché nañu ko
boo defee ñëpp ñu bokk ci taxaw ànd def ci ay gëstu ba ñu mën ci am lu leer loo xam ne dinañ ko mën a teg ci loxo yu wér te ñu bañ ci gaawtoo information ndax information kenn du ko gaawtoo ndax loo xam ne soo ko xasee génne doonte demul noonu sax bala nga koo dabuwaat dina nekk loo xam ne daanaka boo xasee génne benn information te gëstu woo ko ba am ci lu wér boo xasee jàng bala nga ko dabuwaat daanaka liggéeyu daanaka fukki at la wala ñaar fukki at kon nag loolu ñu si bàyyi xel bu baax a baax léegi sëñ Fall ñu ngi lay sant bu baax di gërëm di ñaanit sa kii bi nga xam ne mooy Touba Ndar Fall TV yàlla dogal dem ba bokk ci télé yu mag yi mboolem télévision bu mag egg ci àdduna bi mu egg ma asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh jërë ngeen jëf